asalaamaaleykum mbokk Sénégal man Macky Sall maa ñëwaat di waxtaan ak yéen di leen yokk di sant ak di gërëm si tànneef bi nga xam ne si ndogalu suñu borom keroog le 26 février tànn ngeen ma ngir ma mën a dem si ñaareelu xaaj bi muy deuxième tour war a nekk mbëru askan wi yëpp may ñëw si di gërëmaat ñi nga xam ni ñoo defoon tànn boobu waaye di yokk gërëm ñi ñëw nangu dogalu suñu borom décider muy candidat yi nga xam ne ñoom ñëpp fukk yi ak ñaar ànd ak man muy fukk ak ñett candidat yi waroon seq élection bi taxawal kuréel gu ñu tuddee Benno Bokk Yaakaar Benno Bokk Yaakaar boobu nag dañu war a mottali maanaam le dimanche 25 mars ñu mottali suñu yéene ci Sénégal mottali suñu yéene mooy ñëpp jóg ñoo wote ci jàmm ak salaam waaye ñu defee ko ci fulla ak fayda ba nga xamante ni bu ñu ne ngoon ñu dégg wiiw boobu nag du nekk rek wiiwu Macky Sall du nekk rek wiiwu Benno Bokk Yaakaar waaye wiiw Sénégal lay doon wiiw démocratie Sénégal ci jamono boo xamante ne beneen boor la ñuy yëkkati du démocratie la ñuy yëkkati du république ndax ñun république bi la ñu bokk moom la ñu bëgg a tabaxaat fexe ba askan wi kàddoom di gën a féete kaw fexe ba alal ji ci réew mi ñu koy séddale ci anam yu gën a rafet ba nga xam ne ku ne dana ci gis boppam loole moom laa waxtaan ak samay nattango waxtaan ko ak waa Assise nationale waxtaan ko ak waa M23 pour que réew mi di Sénégal à partir du 25 mars république bu bees judduwaat fi xalaat bu bees judduwaat fi yaakaar dekki ci réew mi ñu wàññi njëg yi ba askan wi attan li nga xam ne mooy coono bi mu nekkee ñu wàññil ko le 25 ñëpp a war a jóg dem wote ji xam naa ni sax am na ñu leen di menacer di leen tiital ak xoqatal loolu nag ñàkk a xam askanu Sénégal la ak ñàkk a xam histoire am ndax réew mi du réew mu ñuy tiital wala di ko xoqatal ñun de jàmm la ñu wax moom la ñuy dox kon ci fulla ak fayda da ñëpp jóg le 25 góor jigéen mag ndaw réewu taax yi comme dëkk yu ndaw ndawaan yi ñëpp jóg wote ji carte bi benn la mooy bopp fas wi mooy carte bi nga xam ne mooy libérer Sénégal te ci yéen lañ ko yaakaare maa ngi leen di sant di leen gërëm yal na yàlla téye Sénégal jàppal ko boppam di sant kilifa diine yi di sant askan wi yëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.